scientifique yi créé nañ ay machines yoo xamante ne ni ñoom ñooy ëmb seen doom yi bañ man ñu génn nekk ay nit normal. ñoom kat dañoo créé ay utérus artificiel yoo xamante ne ni jaratul ngay ëmb sa doom léegi ñoom ñooy utiliser machine yooyu noonu ëmb xale bi ba xale bi màgg xale bi day nekk dans les mêmes conditions comme si que dafa nekk ci biiru yaayam. te dafa nekk ay machines yoo xamante ni c'est inspiré wu ci condition de vie nit yi maanaam ci utérusu mère bi utérusu yaay ji nu mel ak biiru yaay ji nu mel ci conditions yi même conditions yooyu noonu lañ créé machine bi pour que mu mën a ëmb xale bi dans de très bons états. mais par contre fii quelle est la différence maanaam comme que biiru yaay ji mën na am ay infection ak yooyu noonu ñoom machine yi du am benn infection ils vont se charger que machine bi du am benn germe du am benn bactérie. te xale bi dañ ko mën a toppatoo dans les meilleures conditions pour que mu mën a nekk benn nit boo xamante ne c'est nit bu normal lay doon. en ce moment nag 75 laboratoires ont été créés pour ça te laboratoire bu nekk mën na gérer plus de 400 utérus. te laboratoire bu nekk mën na produire plus de 30 000 bébés at bu nekk. machine bi nag day utiliser benn intelligence artificielle ak benn système informatique pour que bébé bu mu ëmb quel que soit alpha day mel ni nit la ëmb. en ce moment nag lii dafa nekk ay invention yoo xam ne c'est fou qui se passe dans le monde xaw ma nag si vous êtes d'accord avec ça question d'éthique ou pas ngeen wax ma ko ci commentaire.